asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Seexuna. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Xaadim. waaw weer wi day daa mel ne feeñ na. weer daa feeñ. waaw gis naa ko kay moom laa bëgg a ñëw sax yëgal ko suñu waa groupe bi nii. bu gisee weer loo wax. kon bu weer wi feeñee daa am lu ñu war a wax. am na war a wax de. waaw. loolu day wax dëgg yàlla xaw ma koon xam naa kon nag ma koy baaxee rek ngir ma mën koo wax. am na xadis boo xam ne Talha ibnu Ubaydillah moo ko nettali wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana gis weer wi day wax ne allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman was salaamati wal islam rabbi wa rabbukallah hilal rushdin wa xayr. xëy na ku ko mënul ci arab man ngoo wax ci wolof wala lam yoo nga nàmp rek ne saa borom yàlla nga def weer wi mu teru ànd ak jàmm ànd ak gëm ànd ak mucc ànd ak wéy seen ndigal muy islam ndax kat man ak weer wi noo bokk pour muy Allah muy suñu borom moomu nag maa ngi koy ñaan mu def weer wi muy weeru jub di weeru yiw rawahu Tirmidi ak Tirmidi yu moo ko nettali wax ne hadisun xasan la kon nag lu mata wax la lu mata sàmmonte la. macha allah lii day wax dëgg yàlla gàtt na lool te it am na solo lool te incha allahu nii nga ma ko waxee noonu laa koy waxee te du ma yem ci wax ko sax waaye dinaa ko partager ngir képp ko xam ne si menoon nga ne man xamoo ko boo ko gisee nga man koo wax kon yow tamit mbokk mi ñi nga lay ñaan boo gisee vidéo bi nga partager ko ngir yeneen i jullit man koo jariñoo jërë ngeen jëf.